seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ciy fekk suñuy kilifa yu baax a baax suñuy mag suñuy nijaay wala suñuy moroomu papa rek waaw sëñ bi noo def. maa ngi sant baax a maa ngi ci jàmm. waaw maa ngi jàmm baax a baax macha allah. fee laa la seen ku ma lay di la commencé gis ngay reetaan. bëgg rek xam nga màggal moom mooy suñu lépp te sëñ bi danoo defal loo xam ne ni xamuñu mu doon te ki nga xam ne ni saxal na sa xol mbégte goo xam ne ni xamoo maanaam noo koy quantifier maanaam di dëkkee ree rek ngir wane ni maanaam mbégte gaa ngi feeñ ci sa kanam ak say jëf rek moom koy mën a faye. déggoo ñu naan ku dul reetaan sa yow dèjà doo murit. mangoog murit foo ko fekk moom bëgg nga war a njëkk a seen. waaw mangoog daanaka ñu moom dañuy dund mbégte rek. yesaay sax ma dégg sama ñenn gars yi di wax naan poos yi day widd xalaat yi bari teewul dañuy bég ndax sëñ bi ñu may féex googu ci ñun. waaw ay amaana incha allahu rabbi nan koy sant rek. yow demul sëñ Touba ci géej gi lan nga ci jàngatee. loolu rek dee doon mbir moo xam ne mbir mu xorom lay doon ci ni ma ko daan nettali ndax sëñ bi dégg gi nga xam ne dégg nañ ko ci nga xam ne ni natt yi nga xam ne suñu borom teg na ko mu nangu ko ba mu jaral ko mu jaaree ci géej gi ngir liggéeyal ñu ngir jariñ ñu ndax amaana ñun ñëpp képp xam ne maanaam Sénégal ni mu meloon ca jooju jamono nga xam ne sëñ bi mi ngi dëgmal géej gi nga xam ne natt bi suñu borom teg na ko nga xam ne ku dul moom teg na ko waaye amaana ñàkkoo attan tax na yenuñu te mu gis mbaax gi ci ne ndax sëñ bi maanaam su dul nattu bi yàlla bi teg si kaw rek maam daa jiitu maam li ko jiitu daa amul mbaax gi ñu ne ci moom moo tax mu yéene ñu lépp moo waral géej. macha allah kàddu yi rafet na. léegi su ma la doon wax ak fi réew mi toll jaxasoo gi mu jaxasoo. lan nga mën a conseiller jeunes yi comme samay morom loo xam ne bëri na buñ si jafandoo dinañ mucc. waaw bi njëkk maanaam yar ndax yar mooy lépp te dañuy faral di wax naan doomu aadama suñu boom di ko bindee ak melow mala te yar mooy def meloo nga xam ne ni moo ne ci moom mu denc ko foo xam ne maanaam ku ko yëg rek yaa fay gën sa bopp sëñ bi jàngale na melow jullit maanaam melow murit daal ci gàttal ndax murit moom mooy lépp te melokaan woowu daanaka soo xoolee lu ci mel ni taroo chixaar foofu indi na ko maanaam am ndaw maanaam ni mu war a mel ñu jógee fa dem ci nax ju nga xam ne ni maanaam teggin yi nga xam ne ni ndaw ñu ne war na ko mën a làmbu ba mën a jëflantee gi moromam jëflantee ki magam te mën a jëflantee képp koo xam ne yàlla bind na ko waaw moo tax lépp daal di ëmb ci biir rek waaw. sa dernier cadre dañ bëggoon nga wax ñu ko rek màggal gi toujours rek mooy question bi may laajte rek naka màggal gi rek. waaw màggal gi moom alhamdulilah li wax si fekkee gi ñu ko fekkee ndax bari waa na ñoo xam ne nekkoon nañ fi daaw nekkutuñ te di sant sëñ bi bu baax a baax delloo di ko sant ci lépp loo xam ne nit defal nañu ko ci tawfiix tey ñaan saa borom lépp loo xam ne ni def nañ ko ren ñu def ko déwén ba amaana sax lu ko raw waaw moom daal comme que xamuñu nekk kay fay nan ñu ni naa def ni xorom si rek macha allah mango kontaan naa ci yow ak sax yàlla xam naa ne bis kanam tuuti naa ñëwaat parce que kii xam naa li mu xam moom faaw mu génnee ko borom xas day neex yaa ngi nii saa yi kii na lépp yóbbu nga lépp wax na lépp kay saa yi kay yóbbu na lépp borom xas day neex yaa ngi nii yóbbu nañu macha allah sa waay sànq ni fi jàng barki yàlla tooloon na sama xol bi saa yi kay yóbbu na lépp ñun kay ñu ngi tuub bu baax a baax rek xanaa di sant rek di sant sëriñ bi wér a wér rek ci bis bi nga xam ne si dañ cee woo ngir ñu sant ko boromam te muy bis bu rëy ci yoon ndax saytaane bi mu jugee dafa ni day fexe ba ñëw ci jaam ñi ko sant Sëriñ Tuubaa la bi ñëw dani kaay leen sant leen ma yàlla suñu borom loolu moo waral bis bi di ko sant la suñu borom bu baax a baax macha allah mais sànq xasida yi fi yëkkati neex ma trop waaw ñun moom yàlla dafa def ñu nekk ay ndaw di yëngatu ci xasida yi suñu borom képpaa ñu te ñuy ñaan nag mu jëm kanam rek waaw moom day ay ndaw yoo xam ne si ñu xasida yi daal maa ngi ñaan ci barke màggal tey ak ci barke xasida yàlla na dégg sore sànq di jël ko macha allah di kontaan naa ci trop yàlla may fekk ay màggali ñu koy màggali fii ci barke ci moom màggali macha allah kontaan nañ trop rek nga seen gis ngeen de ni daal lañ koy defee
gis ngeen de ni daal moom lañ koy defee chaque waxtu ak chaque heure ak fi ñuy génnee xam naa ne bu ci kanamee tuuti dinañ jël ci waañ bi fii am na ñu xam ne moom la ñuy jëflanteeg soxna yi laaj leen naka màggal gi noonu ko dundee xam naa ne am naa ko ma gis fii sax foofu mu am lu ma ci wax sama caméraman kaay. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. baa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. macha allah da ngaa sax sàpp ak murit. waaw mooy def Sëñ Tuubaa rek. sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa rek. sëñ Tuubaa képp. Sëñ Tuubaa doog am donc ñu woote bisu magal ni kaay leen santal ma yàlla. ndax boo demee ci Alxuraan moom suñu borom am na aay boo xam ne ñi fi ñëw bëri na lool ni walaakin aksara naas laa yashkuruun neen li ëpp lu ñu doon sant sama dégg-dégg bu gàtt moom waaye murid nag bokkuñ ci moom boo xoolee murid moom loolu taxul na ko jub ndax Sëñ Tuubaa daa woote bisu sant kon loolu yàlla dimbal nañ ci daal te daa nekk bis boo xam daal bu ñëwee ñu murid bi lu amal lu mën ak lu mu lépp ñu def ko si waaw daa nekk rek bis boo xam ne lu ci waay def rek def si kam la kan ëllëg yoo xam ne lu defee Sëñ Tuubaa du lu loolu rek jar na moom ñu gën see góorgóorlu bu baax a baax amul lu dul bis bi waaw amul lu dul bis bi kon nag moom ñu gën see góorgóorlu bu baax a baax rek ndax Sëñ Tuubaa tey jii 18 safar day ñëw murid dañuy am pasteur lépp lu ñu saan a jàpp dañ koy bàyyi loo wax ñu la 18 safar Touba 18 safar Touba rek ngay waaw boo xoolee li waral loolu 2018 daa nekk siwir boo xam moo jàpp tur yàlla wér a xayu waaw xayu xam day dund ba faaw moo xam mbirum Sëñ Tuubaa am na ñëw day gën a yokk day dund ba faaw day gën a parce que li ma ciy remarqué daaw rek même heure bi li ma fa gis ren gisuma ko fi daaw waaw day dund ba faaw mooy xayu kay mooy xayun laa yëmoon kon loolu nag du sunu njàmbaar tax ñu bokk ci nag ndimbal Sëñ Tuubaa dong la nekk waaw ndimbal Sëñ Tuubaa am na solo ba léegi Sëñ Tuubaa dong nga mos a dégg muy woote màggal boo xoolee baatu màggal la miwul ak keef ak lam miw bi mooy mawlud keef bi mooy katara yow lam bi mooy leeru xamir macha allah yëpp dafa daje ci biir màggal yooyu yëpp dafa daje waaw 18 waaw macha allah waaw ñu ngi jégal baax na bu baax a baax waaye moom kontaan naa ci yow xanaa ko ci kanam moom bu ñu añee ba pare day bu ñuy gën a fees xam naa ne bu ñu lekk kenn mënu ko jeexal waaw njaay ne yooyu noonu fii njaay yooyu noonu bu biir yi feesee ba ci kanam ba gër gi sedd incha allah dinaa ñëw ñu gën a yaatu yow moom li nga ci wax foo ma génnee waaw gis nga de nii daal moom lañ koy defee chaque année chaque heure chaque waxtu fii ci pencum Ñende ci Daara J TV ñu lañ koy defee chaque année asalaamaaleykum ki ñu doon wër rek ki ñu doon wër ay weer ay at ay jour ay waxtu tey maa ngi ni jàkkaarloog moom sama xarit sëñ bi noonu sant yàlla bu baax a baax. namm naa la de maa la rawoon de. bàyyi ci jàmm sant borom Tuubaa alhamdulilah. ni nga gisee daaw laa ko gis mais dama ko sopp lool te yàlla tax alhamdulilah. macha allah yàlla na ni yàlla boole sopp. naka màggal màggal gaa yi nii ñu sant. comme que yàlla def na ñu fekkee ko waaw. ñu fekkee ko ci jàmm fekkee ko ci salaam naka nga dundee màggalu ren gi waaw màggal ren gi moom comme màggal yi jàll mbégte ma ànd ak sant rek comme ni ma ko waxee woon daaw rek. Sëñ Tuubaa moom ci bisu sant la woote. defe naa boo xoolee taarixu màggal gi mu ngi tàmbalee ci berne te ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Bousso di taaw sëñ Mbàkke Bousso moom la soxnaam joxoon aw addee aw bëy moom mu ne addee moom yëllawu ma ko Sëñ Tuubaa ko yàllaw daa di woo ku ñuy wax sëñ Moor Xari Kan jox ko ne ko dama jaaree ma joxal ma ko sëñ Moulay Bousso rakkam pour mu joxal ko Sëñ Tuubaa addee bëy wi ñu ñëwee jox Sëñ Tuubaa bëy wi addee Sëñ Tuubaa xool bëy wi daal di woo sëñ Moulay Bousso ni ko dama bëgg bëy wi nga wecceekul ma si am xaaf muy am xar sëñ Moulay daal dem dëkk bu ñuy wax mu daay su boori njaareem la léegi sax xam naa dugg na si njaareem fekk ko benn séeréer ni ko bëy wi de damaa bëggoon nga wecce ma ko am xaaf maanaam séeréer bu xool bëy wi daal di giir daal di joox maanaam mën naa jur ba noppi am na soow séeréer bi ne ko xanaa sëriñ bi si fii moo la yónni ndax daa jàpp ni sëñ bi daa xamul bëy wi moo tax mu yebal mu ne ko waaw mu ne ko duggal ci gétt gi nga xool bëy wu la neex xar mu la neex nga tànn sëñ mu laay nee na ma dugg ci biir wër ba xool kuy ma si gën a mag daa koy jël bi ma koy jëlee jàppoon na ni séeréer bi dana wax ne day bañ sax
waaye nag séeréer bi xool ko ne ko jaral naa la ma ne ko waaw mun ma jaral na ba mu ñett yoon ma ne ko waaw mun ma baax na demal ma ñu jox Sëñ Tuubaa ni ko topp tool ma sa loxo bopp ba koroog ma la laaj ba bis ni ki tey jii muy bisu juróom ñett fan ci weeru safar muy bis boo xam ne danoo mag ñi nekkoon Sëñ Tuubaa danoo wax ni comme bisu démb muy fukki fan ak juróom-ñaari bu musaana teer da nga daan gis sëñ bi di soppeeku ndax lu tax yàlla da ko daan teg ay natt yoo xam ne ay natt la daan doon bis bii nee na ba bis boobu Sëñ Tuubaa woo ko ni ko ana xaaxuma la dénkoon mu ne ko damaa bëgg nga rayal ma ko sa loxo bopp waaye nag boo koy rey nag ma fas yéene sant la sama bopp sama borom ci bis bii koroog Sëñ Moulay Bousso nee na moom moo ko rey ci loxo boppam fees ko ci loxo boppam Sëñ Tuubaa ni ko na nga ko xaaj na nga ko def ñett sàmm benn sàmm nga jox ko maanaam waajur Sëñ Abdou Khadre Mbacke beneen bi soxna Anta Balla Bousso muy rakkam beneen bi nga jël ko jox ko yéen waa daara ji kon wax nañ Sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Balla Fall Dieng yëkkati alal daal koy jox pour mu dem duggi koroog lan toggee ndawal boobu Sëñ Tuubaa génn ci xaalisam jox ko Sëñ Moulay Bousso kon màggal gi histoire bi noonu la demee moo tax ar su ñëwee rek dangay gis mbégte mi ci murite àndal ak cant li ci murite àndal waaye loolu borom moo ko ci waxoon moo ne woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bi bu ñëwetee nag ma sant la sa borom di ko tàmbale ci ginaar maanaam da kaa wax ci wolof diggante ñaari kaaf xam nga ginaar boo koy bind kaaf ngay bind maanaam diggante ñaari kaaf yi lu ci waaye man na nga ko def maanaam gileem boo koy bind kaaf ngay bind ci arab boo koy bind ci ginaar tam boo koy bind kaaf ngay kon diggante lool maanaam lu ci waaye am rek na nga ko ci def kon sëriñ bi berne la woote ba tax képp ku ci ñëw loo ci man na nga ko ci def nee na ku ci def dara tiyaabay lañ ca def boo faatoo ëllëg yow ma xiyam tiyaabay loolu waxul nag la nga reen bu dee am xar wala aw bëy wala aw ginaar wala nangam tiyaabay loolu moo lay wéttali sa bàmmeel ba korog saa di taxaw bu saa taxawee ba bis penc taxaw bis penc taxawee fépp foo war a jaar autisme moom moo la fay jaar layal la ba nga jàll kon tiyaabay loolu kon murid yi war nanoo gën a jàppal màggal gi kon sëñ bi kon histoire màggal gi noonu la demee kon ar su ñëwee rek mbégte mu ànd ak sant li ma la koy waxee saa su ne ci la di nekk ndax borom moo ko woote ni ñëw leen ngeen sant la ma yàlla ndax li ma yàlla defal lott naa sant ga kon murid yëpp bu ñëwee yaa ngi gis mbégte mi ni àndal ñoom duñ faale tàngaay duñ faale seddaay bu doon taw noonu la ñuy fuusee si biir fekk sëriñ bi moo leen ko jaral ndax lam doyanteeg borom ba borom moom jox kon bisu mbégte la bisu sant la boo gisee taalibe yi seen kanam yi ni muy tàllee rek nga xam ne bis bi am na lu ko waral te lépp nag moo ngi tàmbale woon ci ay natt ndax Sëñ Tuubaa ku nekk xam na ne yàlla da kaa natt li ma koy waxee saa su ne Sëñ Tuubaa moom heure boo xamante ne da ngaa xool ay mayam mu yëm la bu la mayee yëm da ngay xool nattu ya waaw boo xoolee nattu ya rek da nga xam ne kii lu mu am rek mel nag am na fi mu waxee ne bu leen gis sama xéewal yi ak sama ngërëm li ngeen jàpp ne maa tuddoon di nelaw am ko déedéet dañ naa loo xam ne si mburu ma daju ko woon ca taal ba laata ma kaa dëj kon loolu murit yi ak taalibe yi dañuy xam ni am murit moom faa mu daj balaa am dara waaw kon màggal gi moom dëgg la àndal. li ma gën a neex ci moom rek. waaw. dafa nekk xale boo ko xoolee xam ne du mag. waaw xale la. waaw. te bu ko neexoon def comme ay moromam ni ñuy def mais def man su ma gisee xale buy jaamu yàlla wala bu bëri nekkut. waaw mooy nattee comme sama bopp. yàlla xam nañ dama la noonu bu ma gisee jeune boo xam ne dañ leen ni kii ay 30 ans matam ay 30 ans des na mais yëpp àdduna da koo dëgg man nag may neex man loolu laa gis moom moo tax première fois ma gis ko rek waxtaan ak moom rek mënumaa toog 3 jours dina yëkkati sama téléphone seetaan vidéo yàlla xam na ko ba sama yoon bii may ñibbi si nii ba sama yoon bii may ñëw nii rek damay toog ba caag rek xool vidéo seetaan ko mu wax ba mu jeexal dama koy indiwaat. parce que dama am ñeewantal ci moom bu ko neexoon def comme ay moroom la ñuy def. waaw loolu. tux naan jigéen mais loolu yëpp tal ko. moom ñu tal jaamu yàlla sëñ Touba. alhamdulilah yaa xam loo ci bëgg. ci xaside yi ngay jàng. yàlla na ko yàlla fay. ak borom xaside yi. amiin leen daal laa bëggoon mooy nga yëkkati ma benn xaside bu ndaw rek. waaw mais sama xaside préféré laa bëgg yëkkati. waaw mooy mu xadimaatul am daaw boobu moom dama koo bëgg. man moom yàlla dafa dogal xam nga moom du yëngu ci wàllu yëkkati yi xaside yi moom duñ ko yëngu ci wàllu yëkkati yi yàlla dafa dogal maanaam Sëñ Tuubaa daa am lu mu waxoon dañu woon da ngeen dem ca daara ya ngeen xool ñu rafet bind ngeen jox leen ko ñu bind xaside yi su leen neppee ngeen xool maanaam ñu dégg naaw wàllum arab la ñu topp xaside yi ba yàqu du ci am boo neppee ngeen xool ñu neex baat ñu koy jàng
mais yow moom macha allah keroog yëg fekk naa la nga gis loo xam ne gis nga yàlla ku nekk daaw na lu tudd nga sama rakk jee moom laa bëgg nga dem kii dëppal ma ko micro bi mu jàngal la bu la jàngalee rek nga bëgg ndax moom mooy suñu jàngat te yàlla dogal na mooy yëngu ci xasida yi. macha allah anamu moom moo ngi nii sëñ Modou. sëñ Modou Kaay ana sëñ Modou. sëñ Modou Kaay. sëñ Modou. sëñ Modou Kaay. la yàlla dogal na moom mooy jàngat bi. xam nga ku nekk daa am lu la yàlla cëralee. yàlla dogal na moom ñun ñoo ngi si nam na bi comme ne suma li sëñ Tuubaa wax. ñu koy maanaam ñu koy jàng waaye nag yëkkati gi moom cër la ku nekk daa am lu ko yàlla cëre moom mii nag ab jàngal la kon da nga koy jox su ko defee mu nuyu daal di yëkkati. gis nga li ma neex si ñoom koo ci xool du mag jël leen ñoom ñëpp koo ci xool amagul 30 ans ay 25 ans 26 ans bu soree ba sore ay 27 ans samay moroom la ñu ngi nii kenn du ci mag jël leen ñoom ñëpp mais ay yëfi àdduna dañ koo dëddu man dama bëgg ndaw loo xam ni yëfi àdduna yu mënul ñàkk d'accord mais am yoo xam ne yu bëri yëpp bu ci nekk dëddul àdduna parce que àdduna amul solo lépp loo gisee fii lañ koy wàcc lenn moo la mën a dimbali mooy jaamu yàlla boo ko defee moom mooy tardé nga ah sang bi ziar naa la. ñu ngi lay delloo jaar wér. maa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. dégg naa daal Touba ba Touba fi mu croisé ba fi mu ñëw dégg naa yow yaay jàngkat. ñoo ngi jéem de. ah macha allah yàlla wéral baat bi rek. amiin ci barke yéen bi. amiin. loo tudd. sëñ Modou Ndiaye. sëñ Modou Ndiaye macha allah lan nga mën a ci màggal gi mbégte màggal gi. ah màggal gi de moom comme ni ko sëñ bi waxee rek daa dem ñëw andil ñu xéewal ñëw wootal pour ñu sant la ci suñu borom kon bu ñëwee dañ koy santal suñu borom ci lu man incha allah. macha allah dama bëggoon nga yëkkati ma man sama xasida préféré mooy Muqaddimatul Amda man dama ko bëgg te yàlla tax waaw. bismillah. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي وثقته مع المختار بالله وحده عليه سلام من لي قد محى لخوي وقعني بسوء ولي كان بالمنى ولي خاد إخلاصا بي قد محى سحبي ولدت خديما في ابتداء محمدنا عليه صلاة الله بما سان لنحوي ولجت خديما فيما ابتداحي وسيلتي عليه سلام الله عنولي ذا فشوي la yónneen baru jën góor ña booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon abu tool ñu jëwriñ ko Sëñ Tuubaa addi Sëñ Tuubaa. macha allah kontaan naa de yàlla yàlla wéral baat bi wéral cëri may la gudd fan ak wér gu yaram
ba nga toog lépp loo bëgg ci xasida yi rek yàlla na teraanga gi ñëw yàlla na dégg bu sori ci barki yéen bi yàlla mën na ko te yàlla na ko def yéen man maa ngi tàggatoo ak yéen xam naa ni bu ci kanamee incha allah dinaa ñaar parce que ñaar ñi moom diyo laay def ak ñoom diyo tey moom sama diyo ñoom du yomb fitim journée tey man ak ñoom la tey moom sama diyo yéen du yomb leen naa leen bàyyi wax naa ba ci kanam jërëjëf kontaan naa jërëjëf sama cameraman gis nga de nii de laa koy jàpp ak ñoom waaw nii laa koy jàpp ak ñoom xam naa ni léegi incha allah dinañ jéem a doxantu ci waañ bi xool lu ñu mën a xool foofu xool na la ñu mën a waxtaanee soxna yi yaa ma gën a xam daal ba ci kanam incha allah